أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yu tedd yi, téere bi ñu tiim te fas yéene ci laabirante sunu kem kàttan tey ñaan yàlla defal nu ndimbal ak tawfiqam ak làmmiñ wu leer, moo di téereb sëriñ bu baax, sëriñ bu tedd, sëriñ boo xam ne mu arrix la, muy kuy jàngat wàllu taarix, rawatina taarixu sëriñ Tuuba radiyallahu anhu la, muy a cheikh Muhammadul Amin Diop Dagana. ginnaaw boo xam ne ñi ngi jóge ci téere boo xam ne moo ko def mu de Irwaa'un Nadim min asbi xubbil xadim, ñu firi ko ci wolof ba mu jeex, di ñaan yàlla nangu ko te jariñ ci mboolem jullit ñi rawante naag taalibe yi. ñu bëgg cee teg téere bi di tudd al minaxul miskiya fi xawaariqil mbakkiya. ñu dogal ngànt bu baax a baax ngir xam ne mag ñi moom léeg-léeg seeni wax wala seeni nettali léeg-léeg na nga ko war a dégg dana des, waaye rek ñuy dimbali ko sunu borom di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg sunu kem kàttan, tey dogal ngànt ci mboolem waroom xam-xam yi rawatina waa kër sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci boppam. lépp luñ ci juum wala baat buñ ci firi boo xam ne baat ba demewul noona wala maanaama ñoo xam ne as njaam su xeebu rek doon jéem, te ñaan suñ borom boole ñu ci jariñ. kon téere bii di alminaxul miskiya daf ciy nettali xarbaaxi sëriñ Tuubaa ni mu ko tudde fi xawaarixil mbakkiya. daf ciy nettali yenn xarbaax ak yenn may wala yenn fatxu yoo xam ne sëriñ Tuubaa boroomam daf ko defal fatx mooy yàlla won ko ay mbir yoo xam ne du ñëpp a koy gis, moom mii nag Irwaa'un Nadim moo ko jiitu, moo tax doon na la ko junj ba muy nettali seede ya nga xam ne gaa yu baax yi ñu ngi ko doon seede la sëñ Tuubaa. nee na la lu jëm ci naaru gànnaar yi day, lu jëm ci seeni seede sama téere ba ñu tudde alminaxul miskiya danaa ca def lu bare bari. kon tey jii mi ngi nekk 20 fan ak juróom yaar ci weeru kooru 1442, muy tombeek 10 fan ci weeru mai 2021, tombeek ab altine. seen mbokk Alioune Badara Ndiaye nekk ci leeral gi fa séene jële téere bi ci làkku wolof, ci làkku arab, ñu ngi jéggalu yóbbu ko ci làkku wolof ci tawfiix ak ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala, di ñaan suñu borom fayal nu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana radiyallahu anhu. bismillah waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana maa ngi nettali jëlee ci ay waxam, nee na bismillahi rahmani rahim. bismillahi maa ngi tàmbalee sama téere bi ci turu yàlla saa boroom, arrahmaani yàlla ki aji xéewal yu matale yi, arrahmaan arrahim yàlla ki aji xéewal yu jagooya. wa salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala man ca ka nga xamee ne laa nabiya déet benn ab yonant baadahoo di ñëw ginnaawam. awnaka dana nu sàkku sa ndimbal, dañ fiy nattale nattalu bu awnaka yaa mu'inu yow aji dimbale ji. wa bi ka ci yow dong nasta'iinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. wala xawla te it déet pexe wala quwwata déet kartan illa billahi ndara muy nekk ci yàlla al aliyi kay aji kawe al azim kay aji màgg. mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, roye ko alquran noonu la tàmbalee. ngën gi mbindeef mi yàlla yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa alihi
nee na jëpp jëf ju ngeen di jëf te yaakaar ca dara ci barke bëgg ca lu baax bëgg yàlla jariñ leen ci dee leen ko ubbee bismillahi rahmaani rahim. am na beneen riwaaya ne alhamdulillah. nee na saa yoo xamee ne yaa ngi def jëf joo xam ne yaa ngi ci yaakaar aw yiw te tàmbaliwoo ko ak bismillah na la wóor na jëf ja day manki barke. mu ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu def ci moom as-salaatu yonent boobu nga xam ne ginnaaw bi ko yàlla yónnee yàlla dootul yónni ci ginnaawam kenn, yàlla dootul soloo kenn. kon képp ku ñëw ci ginnaaw yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yàlla ko yónni day kooko day moom ma ngay wax lu wuuteeg alquran, ma ngay wax lu wuuteeg mboolem pas-pasu jullit ñi. lu mel ni Sëñ Tuubaa moom la tàmbali xasida ak ra'iya. waaw xasida ak ra'iya wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baada. ki nga xam ne nabi mooy ku ñuy solo du ñëw ginnaaw. ku ñuy solo nag bu ñëwut kon ku ñuy yónni waxatuñ ko, ndax bala ñu laa mën a yónni dañ lay solo ba noppi. kon li gën a gaaw mooy ñu dàq kuñ solo, ndax buñ ne woon la rasul baada kon nit mën naa ñoo ne man duma rasul waaye nabi laa. waaye buñ ne la nabiya baada nag kon ku nekkut nabi waxaluñu muy nekk rasul. kon nit bu ñëwee ne yàlla ma yónni bu ñu ko yàlla kat nee na woon ab yonantu du ñëw, ab yonantu du ñëw, yonantu du ñëw waxaatama nabiin moo tëj yonante gi, moo tëj solo gi. bu nee man kat duma man rasul laa duma nabi dañ naa ko nit bala moo mën a nekk rasul faaw day nekk nabi ba noppi, mënta nekk moo tax moo gën a gaaw. mu ne ko awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'in, suñ boroom noo ngi sàkku sa ndimbal. natlubu awnaka maanaam nga xam ne maf'ulun bihi na boo xam ne danoo dagg fi'al ja ak fa'il ja. al mu'in mooy yàlla mi nga xam ne moo yore ndimbal, ku mu dimbale nga am ko, ku mu ko xañ doo ko am. mu ne ko ci yow rek la ñuy sàkkoo dimbanikoo, des na dimbanikoo sunu moroomi jaam ca kaw la leen yàlla defal ñu man ko. amma la nga xam ne yàlla rek moo ko jagoo nag kooko ci yàlla rek lees koy sàkku. amul kenn ku mën a pexe dara ba mu sotti wala mu wone dara ci kartan ba loola sotti lu dul ne loola lépp day bàyyi koo ci yàlla saa borom subhanahu wa taala. muy la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim, loolu lépp day dellu ca borom bi subhanahu wa taala. mu ne amma baadu ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci ngën gi mbindeef ñaanal ko. fa haasihi lii ngay dégg, fa haasihi mbind mii nga tiim bu dee da ngaa yoro téere bi, alminaxu moo di mayya almiskiya ya nga xam ne ñooy ko jëkk gëttug misk yu neex, may yu neex lool ba mel ne xetuk misk xeetu parfum la bu neex lool. fil xawaarixi ca kéemtaan ya ca xar baaxe al mbakkiya yay ko jóg sëñ ba santoon Mbàkke ñu koy dàkkandele ca waa Mbàkke. mu ne téere bi dañ ciy nettali may Sëñ Tuubaa yoo xam ne dafa rëy neex lool ba bu doon xeetu parfum la ñu ne mooy parfum misk original nag lañ wax. lañ ciy nettali mooy kiimaan ya ko yàlla defal ak karaama yi nga xam ne sëñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba te bokk ci waa Mbàkke moom la ko yàlla defal loolu la ciy nettali. Cheikh Mouhamadou nee na jamaatu dajale naa fiihaa ci téere bi maa loo xam ne saxaxtu dama ko wérlu min xawaarixin ci ay xotti baax wala boog min xawaarixi cheikhina al qadim ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa radiyallahu yàlla dooli ngërëmam taala yàlla mu kayma anhu ci moom wa arda te mu gërëm loo an naa ci ñun bii ci moom. nee na lii daal mooy li nga xam ne seet naa ko ba gis ne lu wér la ci kiimaan yi nga xam ne suñu borom moo ko defal Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla dollee gërëm te yàlla dolli ñoo taas ci barkeem. wa kushufaatihi ak ay kasfam kushufaat jam'u la ca kasf wa karamaatihi ak ay karamaam maa la nga xam ne badaa feeñ na lii di ma ñeel ana man bi def ci saa bopp min haa ci moom wa maa ak la nga xam ne balaghani jot na ma xan siqatin jële ko ci ay ndër laay mooy ay nit ñu wóor taarikan dama bàyyi nag maa lépp loo xam ne lam usaxih wéraluma ko wa in ishtahara ak doonte loola siiw na wa am kana te jàppandi woon na ma nettali ko tamit nag raajeen mbir mu may aji yaakaare min na laa ci yàlla tabaaraka barkeel na wa taala ca kaw an yaj'alaha mu def téere bi amalan muy jëf xaalisan ju sell li wajhihil karim ngir jëmmam ju tedd ja. nee na téere bii kat dama cee dajale kiimaani Sëriñ Tuubaa ak ay kusufaatam yooyu yi ko yàlla wuññil mu di ko gis
yàlla xamal ko tam nekk lu sori wala nekk lu ñëwagut ak ay karaama ya ko yàlla defal dama cee dajale li nga xam ne tànn naa ko ba gis ne lu wér la ma dajale ko. loolu nag am na ci loo xam ne man sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii maa ko xamal saa bopp mooy maa ko séq ak sëñ bi ba gis ko maa ko dund ba xam ne lii kat am na ci loo xam ne tamit dañ ma koo nettali am na ci loo xam ne dañ ma koo nettali waaye ñama nettali de ay nit lañ ñoo xam ne ay nit ñu wóor lañ ay siqaat lañu. siqaat booy jàng xadiis da nga ko dégg mooy ñoo xam ne seet nañ ba gis ne ñii wax lu dul noona wala nettali lu leen wóorut loola bokkul ci seen melo bokkul ci seen jikko. maa ngi nag wax ne yi nga xam ne nag xam naa ko wala ñu nettali ma ko te loolu wérluwuma ko ak doonte siiw na nit ñi di ko nettali nga xam ne mënoon naa koo indi fii sax loola dama koo far bàyyi loola indiwuma ko kon damaa tànn li wér bàyyi li wér ni al imam al Buxaari yu def nga xam ne xadiis yi bari na waaye moom mu segg ca la nga xam ne wérlu na ko ba gis na lii wér na ci ay siqaat la ko jële yu wér a wér a wér indi ay charte yu diis a diis loola sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana def fii ci histoire sëñ Touba radiyallahu anhu wala bak ci ay mayam maa ngi yaakaar ci suñu boroom mu liggéey bi mu defal ma ko liggéey bu sell boo xam ne ma koy def ngir jëmmam ja moom suñu boroom subhanahu wa taala wa an takkoon ak ba dana nekk tamit moom téere bi sababan di sabab li mawaddati cheikhina ñeel sopp sunu sëriñ li ku li man ñeel képp ci ña nga xam ne jahiloo dañoo réere am roxo mbiram min muslimi zamanina ci julliti suñu jamono ji wala aatina ak way dikk ña baadana sunu ginnaaw wa an tasdaada ak ba mu dolli bihaa ci moom téere bi mahabbatu muhibbihi soppuk way soppam xubban ak sopp goo xam ne yukk si buhum da leeni fàggul indallahi fa yàlla ridwaanahu ngërëm ay ngërëmam al akbar ya gën a mage wante kon maa ngi ñaanit yàlla na nekk moom téere bi sababan di sabab li ridaihi ñeel ak gërëm ma an nii walis ñu fi jamii araad yi ci mboolem sunu way gaar wa agraad ak sunuy xemmemteef wa anfaasi ak sunuy noy wa ridaayi ak sama gërëm anhu walis ko moom wa an akoon ak ba may nekk bihaa ci sababu alminahul miske bi mimman di bokk ca ña nga xam ne radiyallahu anhum yàlla daf leen a gërëm wa radu anhu te ñoom it ñu gërëm yàlla loolu nag yàlla na am ilaa duxalie ba ci sama tabbi aljannata ajjana allati ajjana ja nga xam ne wuida diggees na ko al muttaqun way ragal ña yàlla wa fiha ak ci biir ajjana loolu nag bu mu ànd ak bilaa afatin ci lu benn gàkk-gàkk wala kadrin du caaginu nëx-nëx wala gururin du caaginu ak waru wala stidrajin du caaginu genn xeetu jayu abadan ba faawu ndeysaan aw naka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbalee ji way bi ko ci yow képp nastainu la ñuy dimbadikoo yaa fattaaxu woo naa la yow yàlla muy ubbekat bi ndax day waaj a way ku yàlla ubbilut doo mën a dajale doo mën a taarif yaa alimu yow aji xam ji kon yaa fattaaxu yow mi tudd fattaaxu ubbi ma yaa alimu yow yàlla mi nga xam ne yow dong yaa xamal ma ndax ma mën a def li may maanaam lii ma jublu dafa wax ne téere bi maa ngi ñaan suñu boroom yàlla nekk sababu jullit ñi nga xam ne dañoo réere mbiri sëñ Tuubaa ci jamono jii may taalife ak jullit ña nga xam ne xal seet nañoo ñëw ci ginnaaw muy ñu mel la ñun ñii ak mboolem ñi ñëwaat buñ jàngee téere bi yàlla nañ ci dolli ko ak bëgg sëñ Tuubaa xam mbiri sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér bu fekkee dañ leen ci nettali nudul noonu wala ñu njorte woon sëñ Tuubaa nudul noonu buñ jàngee téere bi loolu la yàlla na nekk sababu ñu sopp sëñ Tuubaa jóge ci réer gañ ko réere woon maa ngi ñaan yow yàlla téere bi ñi nga xam ne ñoom jotoon nañoo sopp sëñ Tuubaa ba noppi ñoom moom yàlla na nga leen dolli ak sopp goo xam ne danga ci mën a jaare ba defal leen ci ay ngërëm ya gën a màgg maa ngi ñaani téere bi yàlla na nekk ngërëm loo xam ne moom suñu boroom ak moom sëñ Tuubaa danañu ci gërëm ci mboolem suñuy yëngatu ak suñuy xemmemteef ak sunu yëngu ak sunu dal moom mu ñaanit ne yàlla na ko ci sëñ Tuubaa gërëm wala yàlla na ko ci yàlla gërëm yàlla na ko ci sëñ yàlla na ci am ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëñ Tuubaa mu ne suñu boroom it maa ngi ñaan ci sababu téere bii ma def ci sa waliyu bi yàlla nag ma boole ci ñi nga wax ci alxuraan ne da nga leen a gërëm te ñoom ñu gërëm la te moo di saxaaba yi ñun ñëpp yàlla nañ ci yàlla boole ngërëm loolu nag bu mu dakk mukk ba keroog ñu dugg àjjana ca biir àjjana loolu nag àjjana ñi nga xam ne yàlla moo ko dig ñi ragal yàlla ne ñoom rek ñoo ci dugg ilal muttaquun da koo dig ñi ragal yàlla lii nag bu mu ànd ak benn gàkk-gàkk wala tilim-tilim wala woru wala ak jayu mukk
suñu borom daal yow daal yaay kiy dimbalee tayit noo ngi sàkku sa ndimbal te ci yow rek nag la ñuy sàkkoo ndimbal yow mi nga xam ne yaay alfattaaxu yàlla nag ñu ubbi bañ mën a xam li ñuy way yow mi alimu yàlla nag ñu xamal ci sa xam-xam boobu bañ mën a xam liñ jubloo taalif